xam gis nga jigéen ñee toog ñoonu gën a am ñeewante ci noonu góor ñi ñoonu gën a am ñeewante ci jigéen bu matu xam nga lu tax ñoom ñoo xam la ca nekk yàlla subhanahu wa taala yonent bi moo ñu nettali yàlla tàbbal aljanna benn waay ci xaj ba mu wëgg kooka la ko yóbbee mooy mar wu metti wu ko jàppoon mu mar wu metti muy dox ba yàlla woon ko teen mu jàll dafa teen ba fexe ba takkale ay buumam ba root dal di naan ba màndi continuer di dem seen benn xaj muy wër teen ba daw di wër mu ne kii de la ma jàppoon ba tax ma faa jaar moo ko jàpp dal di wëlbatikuwaat ñëw takkalewaat bu muy fexe ba wëgg xaj ba yàlla jéggal ko ay bàkkaram tàbbil ko ca aljanna gis nga kon li ñuy wax ni la may wax ni kenn defalul kenn dara kenn deful kenn dara gis nga kooko xaj ba la doon dimbali waaye boppam la dimbali xaj ba manditeeb àdduna la ca am benn bëccëg waaye moom mu amee ca jànnatal xuldi aljannay biel ba faaw loolu kon def lu rafet la ko tax a def mooy xam gamu xam mettitu mar moo tax yàlla subhanahu wa taala bu ñu indilee xiif obligatoire boobu ñëpp di ko defandoo ña nga xam ne doomi patron yi nga xam ne xamuñu woon xiif xamuñu woon mar xamuñu woon tumuranke suñu dee xiif ba suba ba ngoon su ëllëg suñu gisee ko xiif day tax ñu rafetal ci moom kon loolu ba tey njëriñ la boo xam ni koor dee ko def ci wàllu social def ci nit ki jikkoy rafetal nga gis bu fekkee da ngaa ñàkk yaa ngi gis ñi am ñi ngi lay jox ci li ñu am di la dimbali ci li ñu am di la dimbali ngay dégg borom xam wax yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a tabe ñëpp waaye rawatina su weeru koor ñëwee ba Jibril di ñëw di ko jàngal alquran foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan gën a tabee da daan joxe ba jeexal tàkk ne sama góor gi Alhaaji Abdul Aziz Dabakh daan def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rey nañu gàtt ci këram moo koy dagg joxe leen diwlee joxe leen diwlee joxe leen di kër diwlee joxe leen kër ba mu des benn tànk njaboot ga am ca ku ko ca ne waaw gàtt bi ak ni mu toll woon amuñu ci lu dul benn tànk bi mu ne ko gàtt bi ak ni mu toll woon ñàkkunu ci lu dul benn tànk bi ñàkkunu ci dara lu dul benn tànk ban tànk bi nga xam moom lañ bëgg a jëfandikoo moom lañ ci mën a ñàkk waaye leen joxe lépp doon ko ñàkk lu tax wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi huwa xayran wa a'zama ajra yàlla ne lu ngeen gisee ci lu baax fekk ko fi man mu gën a baax gën a bëri gis nga damay wax ni boo defee ci yoonu yàlla pertoo ko fii pertoo ko fële pertoo ko fii ndax yàlla ne maa koy wuutal wa ma anfaqtu min xayrin fa huwa yuxlifuhu lu ngeen dépensé ci lu baax man maa koy wuutal pertoo ko alaxira ndax boo demee fa yàlla fekk ko dërëm bu nekk defal la ko juróom-ñaar téeméer su ko neexee mu yokkal la ko ndax ne ko yaatuy xéewal laa ko xam laa ka ko jagoo mathalu alladina yunfiquna amwaalahum fi sabilillah كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم يعني li ma la mën a misaale ñi am def seen dërëm ci sama yoon mi ngi mel ni nga jël benn fepp dugub ji ko mu am juróom-ñaari gub bu nekk am juróom-ñaari fepp dugub muy juróom-ñaari téeméer mu ni sax dinaa yokkal ko ma ndeex ndax ko yaatuy xéewal la waaye ko xam la ña ko yeyoo kon koor dafay def ci nit ñi jikkoy yërëmante ak jikkoy rafetal waaye koor dafay aar société bi encore ci aw ay ak ay yàqu-yàq bu kenn ku nekk mandoo kenn ku nekk fasoo yéene lor si kenn ay mën naa ñàkk nun ñëpp noo ngi ni saa yu nu eggalee julli gi noonu leen jàng ñaan gi yéeneente ko ci aajo yi kenn ku yëg yéene sa moroom am dépense wér am kartan ba mën a eggale weer wi ci alhamdulillahi rabbil alamin loolu koor da koy màggal di ko développé ci jullit yi yàlla nañ ko yàlla defal ñun ñëpp yàlla na yàlla dogal bu koor gi dem fekk ñu am taqwa koor gi dem bàyyi ñu fi dellu siwaat at yu nekk fekk ñu fi saa yu ñëwee nag yàlla na fekk ñu gën a wér gën a ragal yàlla gën a am sutura wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh